bismillah yen muriti Sénégal maay marsial fi genn góor seydi rijal bismillah yen muriti Sénégal maay marsial fi genn góor seydi rijal daarul xaraari war na muriti daara moo yàgga war ci Yàlla maaka waaru war na Sëriñ Tuuba waraale Cerno war bàcci ante ceebo jaamu war nu war na Sëriñ Gaawaan te war borom saam war na Sëriñ Aafiya rakam jarna saam war na xalifatul xadimil mustafa war Fallu Laay Mbàkke loxo mustafa waaye la yóbbu woon génnu góoru Sénégal du mën a bàyyi Seex ma dooni marijaal waqal bu kaaw loolu moo ma jooyloo Seex Awa Balla Mbàkke muy foolu weetal na daaru dellu weetal Tuuba ak daarul manaan balaay saak pay ba la mu defa daaro doy na xeeti xar baax wolof lu ngeen añaan ne moo baax Maam Cerno Faati sëñ ci daarul muxtil fadaa illoolu duñ ko fàtte Seex Awa Balla sëñ ci daarul manaan defa ñaari teen muridi gu mar naan Seex Awa Balla sëñ ci na Tuubaaro sellal ko muridi waaju ñëw boobu Seex Awa Balla moo safoon muridi ci ay jikkoom ci ay merom xalidi Seex Awa Balla daldi dem Tiwaawan dekkal cosaan la may yëppi baawon sikaab la am kër fañu naa Ndakaaro di woo muridi ñëppi waaru ku weddi lii nga laaj ko Ibra Jaxate mooy woo muridi te loolu maa ko waxati ñu naan bayit mu daldi dem Mbambey sampu fa kër tana muridi ngeen bay amoon na kër fa Mbaba Garaas di màggal am kër fa Luga loo am kër fa Jurbel Seex Awa Balla yaa xafaaru sunub daana dem ba Banjul jàll ca bag ba jàll gaay Banjul Seex Awa Balla moo safoon muridi ci ay jikkoom ci ay meloom xaridi barke ba woon ci Cerno Ibra Faati mbër ma Seex a ko donnu ay mayam di baawaan bayra ba woon ca naar ba Seex Sidil Muxtaar Seex a ko donnu ay mayam di baawaan melo sëriif la yoroon yaa xafaaru sunoob melo sëriif la yoroon yaa xafaaru sunoob yoroon fa daaru Balla ay sa doy nay nuus hikam la daan waxtaane moo dib yaaram har baax la daata koone leen ko àllam wàcci nga jaajëf Balla ay saak saajo loo wara def nga ko ci fajaajo fi lu ca aljana ca xoorul xiini may wax ci say manoore kulle xiini ne lu ma lim du tax ma jeexal say manoore Mbakke yaaka gi jël taafeer Maam Cerno sigil di gaale Seydi Rijaal Ibra Joobay jaale solal sa dalli baay
te xeeñ ci mbooram sa baay bu baax ba kenn gisul moroomam uufal njaboot gi Mbàkke balla bu nu jooy te yor jirimi balla ay sa bu nu yooy Cheikh Modou Muxtaar Mbàkke balaay sa Mbàkke tànnee fi tànn nan la feeñ nga Mbàkke sigil ndigaale maa ngi leen di jaale doonay sa maam ja kay ka Yàlla faale atix sigil ndigaale nooru diine Cheikh Awa Balla Mbàkke may foolu Seydina Ababakar Siddiqu dunal ma ridnan yaa adiixu Cheikh Modou Mahfouz Cheikh Modou Mahfouz sibtu Tayba ak Tuuba ma ne fulaak Tayba Sëriñ Masamba xari may laa sanba Tayba mooy sa maam fa kër Seex Bamba sigil di gaale maa ngi leen di jaale doonay sa maam ja kay ka Yàlla faale atiix sigil di gaale nooru diine Cheikh Awa Balla Mbàkke may faalu yal na leen Yàlla yàgga faale bi soorati tawbati wal infaali Cerno mu ndaw ak Ahmadul Mbakkiyu maa ngi leen di jaale sang bay waliyu Mam Taara Mbàkke maa ngi leen di jaale doonay sa maam ja kay ka Yàlla faale Mam Moor sigil ndigaale caat mi taawi faale seexay sa baay Cernoy sa maam Yàlla Cerno Yàlla na ngay maam Cheikh Modou Awa Balla Cheikh Modou Awa Balla maa ngi ñaan lu njaboot gi yàgg seeni sëti caatlu yéen maa ngi taxawlu yéen muriiti daaro danaa ko yóbbu ca rajo Ndakaaru sala alaylahu bisalaami wa alihi wa sahbi axlaami sala alaylahu bisalaami wa alihi wa sahbi axlaami sala alaylahu bisalaami wa alihi wa sahbi axlaami